amat mbégte beneen yoon di ànd ak yéen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp di Aïdoumane TV ñu nekk rek ci wàccaayu gàmmu gi comme ni ñu ko defee boobaak léegi yéen a ngi ñuy topp ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax di ñaan ngeen di wéy di abonné di partager seen i commentaires seen i suggestions aussi dañ koy soxla ñu ngi ci juróom-ñaareelu buntu burdu bi nga xamante ni nii Mouhamed Bichri mi ngi ci ñëw di waxtaan ak ñun ci reñaan gi Pa Abdou di wane rek ni kéemaan mënta gën a rëy guddi gi nga xamante ni nii ci ay tiers wala ci ay seconde wala bokk simila ak saala mu dem deyaaleeg boromam. macha allah tey moom comme li ma wax rek du ma waxati DJ Mamadou. tey moom Seydina Mouhamed wala ma ne Imam Mouhamed. wala Oustaz Mouhamed Ndiaye. jërëjëf. macha allah yal na yàlla barkeel. amiin incha allah. waaw ñu ngi ci gàmmu gi. ba tey xam nga gàmmu gi moom ni ko Cheikh Hadji Malick waxe woon rek. waamun suma yawmun suma shahrun rawate nag période bii nga xamante ni. ci la màggal guddi gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina ci weer Rabiul Awal mi ngi ko waxee ci fukki fan yi ak ñaar waaye stratégie bi sa maam Cheikh Hadji Malick jël mu jël téere burdu bu tedd bi di ko jàng ci 10 jours yi 10 jours yi nag comme li ma la ko waxoon dafa am ixtilaaf mooy ñii dañ ni premier jour bi ci la gane àddina ba ci 10e jour bi ci 12e jour bi tamit am ñu ci préciser ni ci la Moustapha gane àddina te loolu ñoo ci ëpp ñoo gën a siiw Cheikh Hadji Malick jël ko di ko jagleel ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci modestem daf ni benn bés la am te mooy bésu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi la wooteel moom Cheikh Hadji Malick léegi nag rañaan gi dafa mel ni genre récompense bu yàlla di récompense Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax wax naa la ni la def na Makka 13 ans bundu xatal nañ ko saaga nañ ko xas nañ ko gis nga l'histoire se répète toujours kilifa boo gis ci àddina tey bu dee Sénégal gi kilifa dina boo gis ñu ngi koy saaga ñu ngi koy xas waaye loolu seen ndono la ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que seen donay maam la wat ca watit yenent bi mosul bëgg wax bu sew mosul bëgg wax bu ñaaw waaw waaye yàlla daf koy defal fu mu toll waaw wasbir ala ma yaqulun bi mu nekkee Makka ñu embargo ko 3 ans génne ko ci àll bi moom Sayyiduna Muhammad dem na ba amul lu mu lekk akalu awraqa shajari xobu garab yi lay witt di ko lekk di muucu ndox mi mook saxaaba yi mu àndal ngir rawale seen pas-pas ba bi ay mbokkam demee ba xam ne lii jaaduwul ci lañ defee négociation mu ñëwaat Makka amay ni bal qiila jiimun kaana muddatuhu wa xiila baynahuma nahjal huda staqimi sama alaaj maay nee na ñi ne 2 ans la fa def ci àll bi ñi ne 3 ans la fa def mais li gën a metti bi mu ñëwee bàyyi tëxam bi doon def négociation yi ñu koy wax Abd Manaf muy Abu Talib nga xam ne mi ngi ko yor à l'âge de 8 ans parce que maamam Abdul Muttalib bi muy génn àddina nabi sa turandoo 8 ans la am ama samani wafaatul jaddi za anamin moo tax Cheikh Hadji Malick bëri na ko bind ci yenent bi di jàngale taarixu Sayyiduna Muhammad mais moom vraiment ci bu doon sax far garaawul mais maanaam soo waxee logiquement li mu ci indi nga dul gis ku ko indi moo tax li ma la wax léegi rek burdu bi dafa am solo te bu ñu demee ci beneen bunt bi di nga gis Mouhamadul Bichri di wax ni moom drapeau ñiy tagg yent bi ëllëg bu ñëpp dajee moom la yent bi jox trophée bi ma ne ko man de nangul naa la ko waaye nag bu la ko yent bi joxee di nga laaj ci ana Seydil Hadji Malick ci mbooloo mi nga teg ko sa loxo dëgg la parce que fi mu yóbbu sa téere bi laata muy ñëw ci jamono kenn yóbbuwu ko fa nga xool yent bi malgré coono yooyu mu daj Abu Talib boobu di Abd Manaf génn àddina moom Sayyiduna Muhammad ama duhmin xam nga ama duhmin mooy lan Cheikh Hadji Malick ba tey mi ngi lay indi précision at yi xaaku biir 5 la ama duhmin miim ñaata la 40
muy ñaata 45 ans mu ne aama duhumin samaani ashhurin wa akkin am na wa ayin am na del 4 la xaakubir 5 la mim 40 mooy duhumin mu ne samaani ashhurin wa ayin samaani ashhurin mooy 8 mois 49 ans yu teg 8 mois ak 11 jours la nabi am baayam boobu doon ko défendre ci jamono bi muy jël risaala bi yàlla di ko yónni muy wax ak waa Makka di Abdu Manaaf di ko défendre nga xam ni ñoom ñëw nañu ci moom plusieurs fois pour réclamer ko ak Sayyiduna Muhammad parce que xamuñu woon li diine bi nabi di woote xamuñu ko wa hum li itfaa'i nuuril xaaliqi ijtama'u lama fasha xabaral islaami fil umami ñu ñëw ngir bëgg a écraser yenent bi ger nañ ko ci alal ger nañ ko ci jigéen comme tous les leadership ni ñu leen di defee. dëgg la képp ku nekk kilifa rek. waaw ñu jëm laa. nasaxal wala ñu pexel la ci nañ la jox lii nga bàyyi li ngay woote. nangam kërëb. ak kon nabi dund na loolu. dund na loolu. alayhi salaatu waaw jaawu ilaa ammihi jiiman. gis nga dem nañu ilaa ammihi ci bàyyi tëxam boobu parce que Abdu Manaaf ak Abdoulaye mi jur yenent bi ñoo bokk benn bàyyi. kon bàyyi tëxam la jiiman lan la ñu jubloon li yaxzuluhu ngir ñu écraser ko effacer ko complètement nabi saxtul bàyyi taxam boobu na doon ko protéger moo faatu presque à l'âge de 50 ans presque mais li ci gën a daw yaram Xadijatu bintu Xuwaylid aawam bu baax bi nga xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sérieusement daf ko rendre hommage moom Xadija daf ni saarat ila rahmati rahmani binti saxin ndaw sii di Xadijatu saarat mujj na ila rahmati rahmani ci yërmande boroomam mu indi nag âge bi mu am génn àddina mu ni binta saxin mooy 65 ans la Xadija am génn àddina nga xool Xadija à l'âge de 25 ans la accompagné Sayyiduna Muhammad bi muy dugg ci yonent bi Xadija 40 ans la am yonent bi am 25 ans kon étalage d'âge bi dem na 15 ans mais ci coobare yàlla Xadija boobu moo accompagné Sayyiduna Muhammad moo tax jigéen ñi am ndam ci l'islam boo déggoon sëñ Mansour borom daal naan jigéen ñooy kirit yonent bi muy woote l'islam Xadija moo njëkk a wuyu si ba pare nag c'est une milliardaire mais am conviction gëm yonent bi gëm ay jikkoom xam qualité am ni ko tey même boo ma wàccoon sax ma bañ a nekk sa soxna teewul sama alal ak sama jëm ak tout loo soxla ci l'islam bi man je suis prête pour ànd ak yow ci loolu mboolem njaboot gu yonent bi am Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahim xabla nisa sadaqat awlaaduhu xaraju minha siwal badri Ibrahim zul wazami mon Seydi Hadji Malick yàlla ñu ko yàlla fayal radiyallahu taala xool li mu lay nettali awlaaduhu man dama toog ba ci yàgg may posé wu la question à savoir waaw fu Maodo newoon waaw c'est une question pour tout le monde bu ñëpp di posé mais nga xool Xadija boobu Maodo ni la bi Abdou Manaf faatoo ba am 3 jours ci la faatu imagine toi yow bàyyi bi la yor à l'âge de 8 ans nga dem ba am 50 ans bi nga amee 25 ans moo la takkal soxna di la protéger nag say noonu ku bëgg a dal sa kaw mu taxaw en face dimbali la ci lépp ba nga am 50 ans ba risaale bi ñëw bàyyi boobu faatu ñu koy dëjal ci 3e jour dëj bi mi ngi mel ni rek nit ñi ñëwoon ci dëj bi ci ñetti fan yi ñii ngi jël seen saak di dem dégg yuuxoo ci kër gi lu xew ñu ne Xadija moo génn àddina wa an salaasati ayaamin Xadijatun xattuwat wa zalika al aamu aamul xuzni wal xumami noonu la arab yi tuddee woon at yooyu mooy atum njàqare ci Sayyiduna Muhammad parce que vraiment li dal ci kawam gis na mais teewul yàlla daan ko muñal fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli am na yeneen yu la fi jiitu woon teg naa leen ay natt yu métti muñal ñoom nañu muñee woon ci loolu nag bi Xadijatu génne àddina Abdou Manaf génne àddina waa Makka léegi ay barrières yu dañ la ci seen diggante ak yeneen bi léegi nag dañuy am accès
ndax dafa fragile léegi. waaw dafa fragile. nekk ci benn vulnérabilité bu nga xamante ni nii bàyyi tëx bi ko daan protégé. génn na àdduna. soxnaam su baax si ko doon jàppale financièrement di ko protégé. génn na àdduna. wéetaay dugg na. te léegi nag ñoom Makka li ñu xamul wooy am na benn protection divine bu ñu tegul seen bët. parce que moo ne ko woon innaa kafaynaakal mustahzi'in. man maay le protecteur dinaa la protéger ba kenn du man ci yow dara. daa mel ni boobu moo gën a wóor nag. waaw moo gën a wóor. wallaahu yaxsimuka minan naas. moom la ñuy bind ci oto yi. ci oto yi. loolu yàlla moo ko assuré yenent bi. léegi nag sama Seydi Hadji Malick ni min ajli mawtayhima ginnaaw ñaari faatu ñaar ñii. al a'daaw noonu yi xat tumi'u sa dëgg-dëgg nag amoon nañu objectif ak xemmemteefu. ni waa ji daal comme ñaari ñoo ko doon protégé nekkatu fi. acca attaque waaw muksiré na dur min idam yi. lu ñu doon def benn ci ñaaw téef dañu koy multiplier ba 1000 fois. ci la yent bi nag jël initiative boppam ni comme man xajatuma Makka xaaral ma dem Taïf. ndax ku am kër ndey am nga kër baay. kër baay. Taïf ay ndiyaayam ñoo fa nekk Habib Mashhud ñoo fa nekkoon ba mu demee moom yenent bi def na fa 1 mois sama am Maodo ne def na fa 1 mois aqaama indahumu shahran yuraajihumu walam yujibuhu bal maalu ila sajami foofu borom xam ne dañuy yenent bi dafa mel ni dafa dem ci décision personnelle am. saa mu dem ci ndigalu yàlla. bi muy dem nag mu ànd ak Zayd ibn Harisa ñu dalal ko ay ndiyaayam ñoo fa nekk. bañ ko dalalee moom mu am objectif ak xel mu dal ni ñii dañ may dimbali pour ma ñëw attaquer waa Makka ndek ñoom jot nañu information ni yeneen tubikat diine bi muy woote Makka xaw naa indi divergence ci nit ñi. dafa ni mu def Makka la bëgg a tas fii. ñoom itam ñuy wàcc dajale xale yeeg jigéen ñeeg réunion yi di dugg ak génn mu def ni dañ koy jàppale ndek dañ ko bëgg a faagaagal. mu mel ni que lépp kon ci circonstance la. ci circonstance yaa ngi ba léegi ci buntu. juróom-ñaareel bi. di riñaan gi. waaye am na lu ko sabab. gis nga malgré coono yooyu yenent bi daj. ñu tuur deretam. Seydi Hadji Malick moo ñu digoon ni yaa xaa'isal baxri lil asdaafi. indi asdaafun biha durratun a'la min al jalami. ça signifie que bu kenn génnati di jël ticket di ñaan bourse toog leen Sénégal ma wax leen li xewoon Makka ak Medina ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dara du leen échappé. ci Alhaji Malick avant muy ñëw ci àddina nag. ba bu ñu koy dugal ci bàmmeel. sama laaj ba day ñëwaat rek waa fu Maodo newoon. nga gis mu ne nag li ma mën a nettali yëpp. mais dafa am loo xam ne dafa triste ci man Alhaji Malick. sama cofeel ci sang bi toroxal bi ñu ko def bundu xatal bi ñu ko def ba tuur dereetam. laqaa min ash-shufahaaw maa laa afooqu bihi wa saaqa admaw wa saala dammu lil xadami ñu ne deret bi mi ngi wàcc. mais yàlla daf ne Jibril loo am ci laaf tàllal ko nga daw. deretu sang bi su wàccee nii ci suuf. tremblement de terre xaj na ci àddina tukki. allahu akbar. moom sallallahu alayhi wa sallam. te bi Jibril ñëwee daf ne ko sa borom nee na ñaari montagnes yi séq Makka ak Taïf ay montagnes yu mag la ñu koy tudde al aqsa bayni. yàlla sa accord rek lay dégg. moo tax kenn du yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gor su jekkoo day baale. dëgg la. gis nga yent yàlla Nuux ba mu ca tolloo. dane yaa rabbi laa tazar ala al ardi minal kaafirina dayyaara. yàlla ñii ñu bon lañ ku ñu jurit in tarithum illa fajiran du ñu jur ku dul ku bon. ndax mon nga dañ koy doon seeni sët bu fi bàyyi kenn écraser tout. yàlla wuyu si ko ca la mu wax écraser ñëpp moom Nuux. Muusa ak Firawna moom ca tolloo Firawna dafa lab ca géej ga. mais Ibrahim ak Namruz ba mu ca tolloo Namruz yàlla dafa écrasé. mais yeneen bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ci toll. amul mu wax yàlla. baal leen allahumma ighfir li xawmi parce que yàlla def na ko dama la yónni ngir ngay yërmande univers bi. mu ne yàlla jéggal leen fa innahum laa ya'lamun. dañoo xamul quoi comprendre ñu. waaw man li ma leen yéene ak ñoom liñ ma yéene. c'est diamétralement opposé. waaw bu doon yow nooy def. bu doon man de gars yi naan ko matt ma matt la
mais là à l'heure actuelle nag ku ma ko def ma moro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. parce que nit mën nañ la tooñ. yàlla dafa wax ni nit mën nañ la tooñ nga fayu. wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu reyee bàyyi tëxam Hamza. dañ ko rey ci rey bu ñaaw. ñoo wax si moo xotti dënn bi. jël jaasi xotti dënn bi. génne res bi. jox ko ndaw suñu waa Inde. ndaw si yëy res bi. Allahu akbar ñëw ba fekk yenent bi toog mu buusu ko. mais kon lu ñaaw yàgg na ci àdduna. yàgg na. yi am day amaati nii rek. mais xoolal ndaw si yi ko buusu ak wax si ma ko rey ndeke dañuy mujj doon ay julit àjjana lañ jëm. ndax lan. Inde bi muy buusu res bi yenent bi fekk mu toog mu buusu ko wax ko wax ju ñaaw. ndeke am na lu rëcc. dugg ci biiram. Allahu akbar te deret jooju du dem safara. wax si boobu. toog na ba àddina yedd ko mu ñëw ci yenent bi ñu ko man mënuma tuub dugg ci lislaam te bëgg naa tuub dugg ci lislaam parce que xam naa man nitu safara la. li yàlla tere yëpp def naa ko. li yàlla di tere yëpp def naa ko. yàlla ni ko déedéet illaa man taaba wa amana wa amila salihan. kon dafa mel ni kon l'islam diine tolérance la. te aussi adduna ñetti temps la. démb weesu na ñu ngi ci tey mais suba xamul li muy indi kon tuub du wees. déedéet. wax si boobu dafa tuub dugg ci l'islam. malgré li mu def ci ñaawteef malgré li mu def ñaawteef. mais keroog bi loolu amee yenent bi am na lu ko naqari bam ne day fayu. te dinaa rey nañ sa kenn ci man dinaa rey 1000 ci ñoom. daal ni ko déedéet. fa in aaqibtum fa aaqibtum bi misli. benn nañ la reyal benn ñaar lañ la reyal ñaar. mais bu rey nañ la benn nga damay rey 70. kon tooñ nga ba tooññar bi. si nga yàlla ni mu juste. mais yéen dafa pardonné jéggal. malgré nag bi mu ñëwee Makka dellu siwaat Makka jóge Taif ñëw Makka. fekkaat na fi benn complot ñu koy préparé. mais coono gi mu sonn ñëw ci benn kër jigéenam bu ñëw Ummu Haani. fa la tëdd ndeysaan mel ni kuy noppalu. nekk yàlla bind na benn télégramme jox ko Jibril. ñu ko neel cëpp ci kaw suuf nga dem ci sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ñëw liiral ko lettre bi comme ku lay jox lettre d'invitation rek. boo xam ne président Diomaye moo la ko invité. wala président Ousmane Sonko moo la ko invité. wala président nu ñu koy waxati. Mohamed Sis moo la ko invité. nga jël lettre bi liir mbégte ba muy am. subhaanallazi asra bi abdihi laylam min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. visite officielle la ko yàlla defal. moo tax Buseyru foofu mu ne sarayta min al xarami laylan ila xarami. yenent bi kat jóge na sarayta min xaramin laylan ila xaramin. jóge na ci xaram ba mooy foofu ca makkatal mukarram. asra bi abdi la ko laylan min al masjid al xaraami. te mooy la wër Kaaba ga. dem Jérusalem ci masjid al aqsa. foofu tamit bu soo dafa am lu waaw mu ni ko wa qaddamatka jamiul anbiyaai biha wa rusli taqdima maqdumin ala qadami. moom la waykat ba di way ni keroog bi ñu demee ci masjid al aqsa anbiya yëpp la yàlla dekkil ñu teeru ko. comme ni yenent bi comme ni président di demee ci beneen région gouverneur rek préfet ak maire yi yëpp génn keroog anbiya yëpp ñoo génn ñu nekk juróom-ñaari sàppe. mu ne wa rusli nag taqdima maqdumin rusli yi mooy les 313 prophètes yi yàlla yónni wax loo leen jox leen ay messager ñoom ñoo nekk ci les 3 lignes yenent bi taxaw ci seen kanam jiite leen ngir ñu barkeelu ci xéewalu yàlla bi muy jëli wa taqaddamta li salaatin fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imam. moom la bay doon de doon way wu neex. waaw taraxaa yeneen yëg na. yeneen yëg na. waaw taraxaa yeneen yëg na. ñu ngi koy bravo Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu gis nga. mu ne asra bihi llahu tasrifan li miknatihi hatta raa maa raa min ayihil jusmi. yàlla woo na ko ngir teral ko. wan ko lu nit mosul teg bëtam te kenn du ci teg bëtam ko lu moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu xotti asamaanu juróom-ñaareelu. moom yent yàlla Muhammad bi aadamin te Seydi Hadji Malick li ma la wax léegi ni la moom façon jàngalinam
xam naa ne du ma ni paa bi moo man paa yi. waaw waaye daal il est extraordinaire. xool dëgg la asamaan bu nekk. ka fa yeneen bi romb wax na ko bi aadamin marra Isa Yuslin wa Anuqin. summa Moussa Haaruna wala Abirahim. mooy 7 prophètes yi nga xamante ni yeneen bi romb na leen ci asamaan. ku nekk barkeelu ci leeru yonent sallallahu alayhi wa sallam. foo jëm yàllaa ma invité. ci foofu nag ci. Le retour du voyage. ca la dajeeg Moussa ci 6e asamaan. ci muy wàcc. waaw. Moussa dafa defoon demande ni yàlla. dama laa bëgg a gis. yàlla ni ko loolu du sa cër am na cër. am na borom. parce que Moussa def na ay lettres de créance ngir yàlla. recevoir ko. yamul ci recevoir ko de. bi mu xamee ni mënatuñ ko recevoir. dafa def ay lettres pour jiite umma islam mi. ok Moussa laata yeneen bi ñëw def na demande. ni yàlla. gis naa nga bind ci alwaax yi ay phrase yoo xam ne mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yenent boo xam ne mooy sang yenent yëpp yaa rabbi faj'alhum ummati defar xeet woowu muy sama xeet yàlla ni am na borom muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko xeet woowu tamit gis nañu yow yàlla nga teral leen teraanga boo xam ni lu ñu bëri bàkkaar may nga leen juróomi julli waaye ay bunti tuub yoo xamante ni ku ci tuub nga jéggal ko yow yàlla defal ma jiite xeet boobu yàlla ne ko xeet bi am na borom mu ne ko kuy borom mu ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yaa Muusa inistafaytuka ala naasi tànn naa la ci biir nit ñi ma jox la risaala jox la téere muy wax tawraat kon nag li nga ma deseel mooy wakkun mina saakirin saxal ci di ma sant waaye cër bi am na borom muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amuloo cër bi Seydina Muhammad am dem ba toog ak yàlla comme nii ma toog ak yow walam yatnu daanin bàyyu xalifa bi moo ko wax alaaji Mansour fil bariyati kulliha dunuwaka is xuutibta waadaka xaaliyan muy 8 kilos bi yàlla di def ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu den jox ko nag secret sérité boo xamante ni yowmal xiyaam lay leeree waaw ndax daf ko jox teraanga boo xam ni ëpp na julli mais loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowmal xiyaam lay leer loolu moo indi yàlla wax ci waddu'a wa layli iza sajje maa waddaxaka rabbuka wa maa xalee wala al axiratu xayrun laka min al ula waaye nag wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda dinaa la jox yow yenent bi ba nga gërëm am ñu ne lam koy jox Aïcha dafa toog bés ni yenent bi bégal ma ci li la yàlla nar a jox ëllëg moom sitatuna Aïsa yàlla ni ko mu jàng wa najmi iza hawa maa dalla saahibukum wa maa hawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha alamu sadil quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la suma dana fatadalla fa kaana qaaba xawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha loolu mooy waxtaan conversation bi yàlla doon def ak yenente bi fa awha ilaa abdihi maa awxa loolu nag yàlla daf koo def da caa def code ba nag la Aysa doon laaj yeneen bi ne ko bàyyil ba yawmal xiyaam mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda moom nag la Mouhamadou Bouseyni wax nag wa bitta tarxa ilaa an nilta manzilatan min qaabi xawsayni lam yudrak walam turami ku dul yeneen bi dootu amati dayay boobu sallallahu alayhi wa sallam macha allah mu nekkoon juróom-ñaareelu bunt bi nga xamante ni liñ ci mën a jàngee bari na jekku nit ki baal ko mën nañ ko cee jàngat waaye tam ku la liggéey loo rek pare na pour fay la te yan lu mu gën a diis mën nañoo wax ni que yàlla parewul pour liggéey loo kenn ku mu parewul pour fay la ci jamono ak ci circonstance bi nga xamante ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wéetee ginnaaw génn àdduna ak bàyyi taxam génn àdduna wu soxnaam ci jamono jooju ci la ko suñu borom woowee mu nekk moment bi nga xamante ni mooy moment wu riñaan bi ak la ci am yëpp ci ngëneel ci wàllu diine jaajëfal leen bu baax a baax ci seetaan beeg déglu bi di leen jox dig daje incha allah suba ci beneen jotaay ñu dem rek ci juróom-ñetteelu bunt bi.
salli wa sallim daayiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aynou Mady TV fas yéene amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi bunt bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam bunt bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki bunt yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaan naa ne ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Fati Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf wàccaayu gàmmu 2025 ci Aynou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67